rab bu ma sa nekk ci yow doonte danga koo judduwaale wala muy rabu cosaan wala rab boo xam ne dalaa toppoon ca say maam ba teelaa am doom wala mu teelaa am jëkkër wala loo ëmb mu yàqu insha allahu taala boo ko defee xawma lu muy mënati ci yow waaye du ci wàllug sëy. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. léegi bi may njëkk a joxe mooy ku yor faru rab musiba la wala nga am coro rab moo xam góor la moo xam jigéen la. faru rab bii daal bu fekkee ci jigéen yóbbu na ko sax ci ba saa su ëmbee rek ëmb bi day yàqu wala jëkkër jafe la ku ñëw bu waxee daal di daw ku ñëw waxtaan bañ war a jàpp bis mu takki bagaasam ku la gis bëgg la tey bu subaa mu mel ne mooy ki la gën a bañ yow ci sa bopp sax góor goo accepté tey bu subaa mu mel ne du woon yow. yooyu yépp faru rab dana ko waral wala ngay jékki-jékki sa xol bi tëju sa xol bi xat ngay am naqar woo xam ne doo ko sax mën a expliquer nit wala doo mën a ànd ak kenn koo àndal tey bu subaa ngeen am problème nga naan nit ñi lu ma leen def dañ maa bañ nangam ak nangam loolu cat dana ko waral waaye rabit bu fiir dana ko waral wala saa soo amee jëkkër ngeen dëkk ci ay problème yu dul jeex xiiroo ka ŋaayoo lu ngeen wax ci kàddu lu mu tuuti tuuti xuloo yéen daal pour jàmm am seen diggante da ngeen di bañ a wax waaye fu ngeen waxee moom force ngeen xuloo loola it faru rab dana ko waral wala coro rab wala doo ëmb maanaam jigéen juy sëy te mënta ëmb nga xam ne da ngay sëy waaye doo jël ëmb te dem nga kër docteur ñu xool la gis ne amoo benn feebar bu la dal ñu xool sa jëkkër gis ne amul benn feebar bu ko dal wala sa jëkkër sax xëy na am na doom ci beneen soxna kon kooku moom dara dalu ko léegi nag yow it dem nga kër docteur bañ war ne dara dalu la wala sax amoon nga doom feneen xëy na waaye rab topp na la wala dugg na la bu fekkee ki nga xam ne rab da koo mës a dugg moom ci giiru dundam bu sëyoon téeméeri yoon it te faju ko mën naa bañ a am doom bu fekkee ki nga xam ne rab daf koo dab ci sabab boo xam ne ca la def ba rab dab ko ca dugg ko maanaam avant rab bi ko dugg mënoon nay am doom waaye mën naa tas ci sëy bii dem ci beneen sëy du fa mën a am doom fekk ba tey ci moom la wala koo xam ne lum ëmb mu yàqu saa soo jëlee ëmb bi day yàqu wala mu tuuru wala boo demee ba war a am doom ji day faatu léegi nag yooyu yépp faru rab dana ko waral léegi nag boo ko bëggee saafara dangay wut 40 xobi lingom ak juróom 45 feuilles de citron leer na 40 ak juróom ci xobi lingom xob wu nekk nga bind ca baat bii may bëgg a wax dinaa ko leeral ci kanam benn baat rek ngay bind ci xob bi mën ngaa jël big nga bind ko ci 45 xobi lingom yi ba mu mat nga di ko suuroo guddi gu nekk nga jël wenn xob teg ko ci ànd bi mu saxaar daal di lay dugg waaye nag boo koy suuroo da ngay summi sa yére ba mu set maanaam doo sol dara da ngay summi sa yére ba mu set bu ko defee nga def ko ci ànd bi daal di taxaw tiim ko mu saxaar dugg la bu dee jigéen dafay dindi yëreem bu dee góor it dafay dindi tubayam bu ko defee saxaar sa mën a dugg ci awraam baat bi ngay bind mooy hës bahatun bu fekkee caméraman bi mën na maa sumal lii xëccal ma ko bu ko defee ñu wan leen baat bi ngay bind waaw mu ngoog waaw kay mooy baat bii ma teg sama baaraam bii gis ngeen hës bahatun hë lay doon siin su tooy baa hë encore ak taatombe mi ngi nii baat bii ngay bind gis nga hës bahatun baat bii ngay bind léegi nag moom ngay bind ci 45 xobi lingom yi 45 feuilles de citron yi baat bii nga ciy bind léegi nag boo ko bindee ba pare nga teg ko loo ko mën a def moo xam mu wow moo xam mu tooy léegi nag 45 jours it nga koy def rab bu ma sa nekk ci yow doonte danga koo judduwaale wala muy rabu cosaan wala rab boo xam ne dalaa toppoon ca say maam ba teelaa am doom wala mu teelaa am jëkkër
wala loo ëmb mu yàqu insha allahu taala boo ko defee xawma lu muy mënati ci yow waaye du ci wàlluk sëy dootoo gént di sëy boo amutoon jëkkër di nga am jëkkër boo doon ëmb mu yàqu di nga ëmb boo daan am doom muy dellu da nga am doom te dana taxaw insha allahu taala kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax loolu it am na solo